أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده واقتفى على آثارهم إلى يوم الدين. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa kër gi Daaru Arxam seen mbokk seen soppe Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala. kon ba tey ñoo ngi ci juróom-ñett ñaareelu bànd ci sooti Nisaa yi suñu borom di ñaax nag jullit yi bëgg ñu gën a takku mu ne wa maa lakum lan moo leen di ñeel laa tuqaatiluuna ba du ngeen xeex. kooku istifhaamu tawbiix la fi sabilillahi ci yoonu yàlla wal mustadafina ak xeex ba sowe ñu néew doole yi mina rijaal yi ca góor ña wa nisaay ak jigéen wal wildaani ak xale yu góor ya ñi nga xam ne yéefari tëñ leen ca Makka ñu bañ a gàddaay di leen lor. Ibnu Abbas radiallahu anhu nee na man mii de ci laa bokkoon maag sama yaay wax na dëgg ndax xam nga Badar ci la ñu jàppoon Baay Abbas mu jaari Medina ñu nekkoon ca jar-jar ya ba tuub njabootam desoon Màkka loolu moo tax mu wax lool. àlla si na mooy ñi nga xam ni yàquluna dañu wax ni daa yi na ñuy ñaan naan yaa rabbana yow sunu borom axrij naa génne nu minaasil xariti jële ci bile dëkk muy Makka saalimi bi daay ji tooñ ahluha ñooñam ci kéefër wajal defal lanaa ñenn min la dun naa tukkee fi nun min la dun ko tukkee fi yow maanaam min indika waliyan kilifa. loolu lañ daan ñaan fu ñu toll bu méngoo suñuy mbir wajal defal la naa ñeel min la dun ko tukkee fi yow nasiran aji dimbali bu nuy aar. yàlla nangu na seen ñaan ñoom ñoo ne woon doole ca Makka jàpp ndal ñenn ñu mën a génn ñenn ña des fa ba ñu ubbi Makka yonent bi fal Itaab ibnu Asid mu jël seeni àq yiñ leen tooñan ci ñi leen tooñ. walla si na ñi nga xam yu amanoo gëm nañu xaatiloon daañu xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla wala si na kafaroo gaa yi nga xam ne dañoo weddi yàlla nag yu xaatiloon daañu xeex fi sabili taaxut ci yoonu seytaane. yàlla ne fa xaatiloo xeex leen ak awliyaa seytaane na ngeen leen rey kilifay seytaane yi ñi dimbali aada ñi dimbali seytaane da ngeen leen not ngir kattan gu yàlla def ci yéen. inna kayda seytaan naka pexem seytaane ci jullit kaana nekk noonu daifan di aji doye di waa iyan laa yuqaawimu kaydallahi bil kafirin du mën a jànkoon teeg pexem yàlla ci yéefari ndax dañoo bokkul. yéefar la muy xeex muy jéem a am résultat toog ci dankaa sigéem waaye fas ci yéene dee bu naree dee rek daw. jullit nag li muy xeex mooy bëgg yàlla diine ji kawe wala mu shahid dem àjjana benn bu mu ci mën a doon baax na moo tax muy gañe lu mu néew néew. alam tara ndax gisula illa la si na jëm ci nga xam xii la waxeef na loxum ñeen leen ku foo fegu leen ay deekum seen loxo bañ a xeex ak yéefari ba nga xamee ni sàkku nañu ko ca Makka ci lor yéefari te ñoom ñu doon mbooloo ci saaba ya. waqimu salaata taxawal leen julli waatoo sakata jox leen asaka falama kutiba ba ñu farataali alim ci alxitaalu xeex ba isa jamono booba fariqun am kuréel boo xam ne minum ci ñëw yaxshawna dañuy ragal naasa nit ña yéefari la ñuy ragal seen mbugal ci xeex ak ñoom ka xasiyatillahi naka ñuy ragale li nga xam ni mooy mbugalum yàlla aw ashadda wala mu gën a tar xasiyatan ak ragal te loolu mooy nafiq gàcce la ragal ak mbugalu nit ñi waaye ragalul mbugalum yàlla subhanahu wa taala. waxaaloo ñu wax ni rabbana ya sunu borom li ma katabta lu tax nga farataal lu tax nga bind àllayna ci alxitaala xeex law laa axartana lu teewoon nga yeexe nu ilaa ajalin ba ci dig xaribin bu jigéen xool waxal ni leen mataaw duniyaa xeewlu àdduna bii nga xam ne moom moo tax daal bëggu leen a xeexi daal ngeen ko fi xeewloo xalilun lu neew la loo xam ne ci jeex rek la jëm wal axiratu alaxira nag xeewalam te mooy àjjana xayrun moo gën li ma ni taqaañeel ki ragal mbugalum yàlla bàyyi koo mooy. wala tuslamoona defu leen tooñ wala yuslamoona defu leen tooñ duñu leen te fattilandu day naka fattil mooy tàndarma bu wow boobu
genn wàlluk saal bi day am mel ni lu am mel ni aw rëdd ak mees gu waw ku koy fàttil suñu borom nee na lu tax yéen julliti ngeen di ragal xeex te xeex jot am ci ñoo xam dañoo ragal a dee yàlla ne ay na ma tàkkoon na fu ngeen mën a nekk yudrikum dana leen jot almawtu dee wala kuntum donte da ngeen a nekk fi buruujin ci ay tata mu sayyadati yu ñu taax yu ñu yëkkati gratte-ciel yi fu ngeen mën a nekk naate atu sihaab yi moom lañ koy wax fu ñu ngeen mën a nekk bu dee dikkee ngeen bàyyi ko fi dee yi lu mu ruq-ruq lu mu kawe kawe ngeen bàyyi ko fi dee yi gis nga yonent yàlla Suleymaan kerama malakul mawtu dikkee fekk mu toog taxaw ci sato bi ndeysaan sëpp jinne ak doomu aadama yépp ñuy liggéey malakul mawtu daal di koy nuyu ni ko ajib daawata rabbika wuyul sa woote boroom mu ni ko kañ mu ni ko egsi na maa ngi ni mu ni ko lu tax tàgguwoo ma mu ni ko tàggoon naa la bu yàgg ay na sa papa ana sa baay ana ca leen ca doom yi ay na lenn ci maas ga mu ni ko dem nañu mu ni booba nga xaroon xam ni maa ngi ñëw boo suulee dellu ca kër ga suulaat dellu ca kër ga amoo ndey amoo bàyyi booba nga waroon na seenu foo toll ni malakul mawti mi ngi ci yoon wi daa egg seegul waaw amoon na ci jamono moom yonent yàlla Suleymaan ci ay na ma takkoon yudrikumul mawtu walaw kuntum fi buruujin mushayyada benn waay boo xam ne malakul mawti da ko war a faat fu gën a sori mel ni tey réewu Inde fa la ko war a faate waa ji nekk ci jataayu Suleymaan malakul mawti taxaw ci jataay bi xool ko bu ko xoolee rek yaramu waa ji daw waaye waru ko fee rey encore ak jataayu kilifa dafa am solo ndax yonent bi nee na yàlla dana défendre nee na ay njaboot ci sababu góor gu baax téeméeri nit dana leen aar ci sababu genn góor gu nekk ci ñoom moo tax mag mu baax na ci askan bam ko defee nag daal ni Suleymaan moom waaje dama ragal ba tikkee fekk malakul mawti koy xool da ko war a rey fu sori ci mi ci jataay digalal ngelaw li mu sànni ma Suleymaan digal ngelaw li mu sànni ko fu sori sori ndek ngelaw leen ko cëpp rek waa ji sant yàlla malakul mawti sant yàlla waa ji la muy sant yàlla mooy gisatul bëti kooka te ndekete jiitu na ko fa mu ngi koy xaar mu ni man li may sant yàlla fii laa la waroon a ree ci yaa ngi ci woon jataayu Suleymaan kon ay na ma takkoonoo yudrikumul mawtu walaw kuntum fi buruujin mushayyada allahu akbar fu ngeen mën a nekk naafeq nag ween tusibhum nee na ndeem jot na leen ñoom yahud yi asanatun yahud yi bu leen jotee asanatun nee na yiw naataange bu leen jotee su ko defee yàquloo ñu ni asili min indillahi mi ngi bàyyi ko fa yàlla ween tusibhum bu leen jotee sayaatun bekkoor ak ñaawteef ak balaa ñu daal di tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax booba lay soo ko dugg Medina weddi giñ ko weddi suñu borom nag di leen teg ay mbugal yàquloo dañuy wax ne asili min indika mi ngi jóge ci yow Muhammad sa gaaf gu rëy gi xul waxal ne leen kullun lépp ci yiw beeg balaa beeg yépp mi indi laay mi ngi tukkee fa yàlla ne famaal yaawu lay xaw mi lan moo ñeel yi lay gaay laa yakaadoona duñu xaw yaf xawoona di yëg di dégg maanaam addisan wenn waxtaan kenn mënut a waxtaan ak ñoom ba ñu jële ca dara ci loo xam ni dana leen mën a jariñ loolu lay xoona addisan benn waxtaan ngir jéggi day seen sàggante ka rek maasaabaka lépp loo jot yow nit min asanatin ci yiw fa min allahi mi ngi bàyyi ko ci yàlla wa maasaabaka lépp lu la jot nee na min sayaatin ci bekkoor fa min nafsika mi ngi bàyyi ko ci sa bopp ndax dangaa toggoo loo xam ne daal moo waral lii am yonent yàlla Muusa alayhi salaam yàlla nee na koon jamono boo xamee ni am nga nee na sa yaram dangaa feebar wala yàlla xañ la dara ci sa wërsëg wala dara dala daal lu mën a doon na nga xam ni sa làmmiñ wax na loo xam ni yellul ci yow ngóobiti làmmiñ ñi day feeñ ci jëmm yi feeñ ci njaboot yi feeñ ci alal yi ci natt
warsalnaaka yónnan la linaas ñeen ñi rasulan ngay ndaw wa kafaa doy na billahi ci yàlla shahidan muy aji seede moom yàlla subhanahu wa taala waaw shahidan muy aji seede moom yàlla moo la yónni man yuti la rasula képp ku topp yonent bi faat ataa topp na laaha yàlla wa man tawalla ku dëdd nag bañ ko topp bum la itteel fa ma arsalnaa ko yónni wun la alim ci ñëw afisa ngay aji wattu leen aha yàlla da laa wax loo rek wa yaquluuna daañu wax ñoom nafiq yi aha isa jaahooka ndeem dikkal nañ la ñu ni taatun ak topp làkka ñel la loo digle nu topp la loolu la ñuy wax de fii saabara soo bu ñu génnee nag mais indikatu ko fi yow bayata daal di nar taayifatu ab kuréel minum ci ñoom xëyra la si loolu li nga xam tàqoolu dana ko wax ci sa teewaay naafiq rek moo sonal doomu aadama fukk bu ñu dajee wax ci nangam ba dëppoo ba kilifa yaakaar ne loolu dëgg la suñu génnee juróom-ñaar daal di rocc ko moo tax mbooloo tabarakallahu bu ñu dëppoo rek man lu nekk waaye bu cay naafiq nekkee lu ñu jëm du sotti buñ dikkee ci yoon dañ ko naan loo wax rek topp nan la bu ñu fa jógee nag mel neneen lu dul la ñu waxoon ci kanam yàlla na yàlla musal ci naafiq wallahu bur yàlla yaktubu dana bind dina digle ñu bind maa yu bàyyitoo na la ñuy nar ci seeni téere de ba ñu toogee foofu naan waaw ca waaw ja déet la yàlla ne bind naa lépp faarit dadul anhum ci ñoom ci jëlale leen wa tawakkal ta nga wàkkilu àlallahi ci yàlla wa kafa doy na billahi ci yàlla wakkilan muy ku ñuy wàkkilu yàlla doy na ku ko def kilifa yàlla ne yaa am kilifa ku sukkandiku ci moom yaa am koo wér afala yatadabbaroon ndax duñu settantal alxuraan li ci nekk ci ay maanaa yu kiimaane walaw kaana doonte nekkoon na min indi xeyrillaahi tukkee furul yàlla la wajadoo kon ñu fekk fii ci ixtilaafan ak wuute kasiran gu bari muy contradiction dañ ko ci fekk waaye xam ngeen ne lii yàlla rek moo ko mën a wàcc bokk na ci li ñu war a dëggalee risaala seydina muhammad koo xam ne xamoo alif ba benn araf xamoo ko fatiha ba naasi lépp jàngoo ci yaa ko jàngal ñëpp kon war na ñoo xam ne lii du xelum sa xelum bopp wi saa jaahum lim dikke na leen amrun mbir jóge ci mboolooy xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nafiq yi moom fu ñu baax ñu nekk rek ñoo fa mën a am ni ci kóolute awil xawfi wala ragal dañoo gañe wala dañu leen a gañe asaaw ñu daal di siiwal bi ci moom dañ koy daal di siiwal loolu wàcc na ci mbooloom nafiq yi moom daal noonu la ñuy def lu mu mën a doon rek ñoo koy jëkka nettali bu ko defee xolu bu ñu leen gañee xolu way gëm ñi yàlla daal di commencé nag ñëg dëgërul di doyadi wala radduhu doonte delloon nañu ko moom xibaar ba ila rasuli ci yonent bi bañ ko jiitu ci nettali wa ila ulil amri wala ñu delloo ko ci borom mbir yi minum ci ñoom ku mel ni saaba yu mag yi la alimahu kon mu xam ko la si ñi nga xam yastanbituunahu dañu koy ballulu dañu koy topp ndax warees na ko siiwal wala déet minhum ci ñoom min rasuli ak ulil amri borom bi wala la fadlullahi bu du woon a ngëneelal yàlla aleykum ci yéen ci lislaam wa rahmatu ak yërmandeem la tabaatum comme ngeen topp seytaane ci lépp lum leen di digal ilaa xalin ndare lu néew fa xaatal xeexal yow muhammad fi sabilillahi ci yoonu yàlla la tukallafu defu la gàll ilaa nafsaka lu du sabab muhammad yàlla da ko dël ndimmal doonte dafay xeex moom dong bu ko yàlla ne xeex leen bu ko ñëpp toppee baax na bu ko kenn toppulit moom day daal jël jaasim dem ndax ku ñuy dël ndimbal la lu doon xeex moom dong it dana gañe ndax ñeenti junni malaayika daana ko escorté waari di moom i leen ñaaxal way gëm ni encouragé leen ci xeex waaw asa jombul an yàkku fa mu fegu moom yàlla baax sa maanaam ayu la si nañu nga xam kafaroo wedd nañu wallahu yàlla buur yàlla asadu moo gën a tar baaxsan aw ay wa asadu moo gën a tar tan kii lan nee na ak mbugal fa qaala sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla waxee loolu wala si nafsi bi yadihi
maa ngi giñ ci kee xam sama bakkan nga ci loxoom la axrujanna wallahi danaa génn xeexi wala wax di doonte man dong la fa xaraja mu génn bi sab ina raakiba ànd ak juróom-ñaar fukk yu war ila badri soxra jëm ci badri soxra nag mooy ñetteelu at ya ndax bi nga xamee ne xare badar jàll na jullit yi rey juróom-ñaar fukk yeew juróom-ñaar fukk xare Uhud dikk di ñetteelu at ma ca Medina jullit yi ñu gañal leen rey ci ñoom juróom-ñaar fukk ci la Abu Sufyaan daal di wax ne léegi ni Muhammad lii moo lay wax ni ñu leen gañee tey ña nga reyoon ca badar ay koyon la ñu yoo xamul xeex su fekkee ni nag danga ko werante ñeenteelu at bi nan dajawaat dekkalaat badar ja mooy revanche mooy badaru suxra waaye yàlla subhanahu wa taala fa kafallahu basal kufaar yàlla fegu ayu yéefari bi ilqa ay ron bi sànni tiitaange fi xulóobim seeni xol wa man aba sufyaan mu tere aba sufyaan ne xuruji ci kenn kama xadama nam jiite woon fi ali imran man yasfa képp koo xam ne ramm na bay na nax diggante nit ñi safaatan am rammu asanatan mu rafet kuttinu maanaam bay na nax safaatan asanatan te kooku mu amata ko def yàkkun dana nekk loo ñeel ko nasibun ab cër ci yool mina ci moom wa man yasfa képp ku tinu nag maanaam safaatan am tinu sayaatan mu ñaaw man kon boobu ñu koy firee ku rambaaje gu ñaaw gu wuuteeg li yont bi wax yàkkun dana nekk loo ñeel ko kiflun ab cër ci bakkaar mina ci moom te kooku mooy Abu Sufyaan waaw kee safaatan asanatan mooy ki nga xam ni mooy ñaax jullit yi ci ñu xeexee waaye kii ñaax yéefar yi ñu gën a bañ Seydina Muhammad kooku mooy safaatan saya waaw yakun lahu kiflun wakaan nekk na laaw ya ala kulli shay'in mépp mbir mu mën a doon muqitan di aji dogal ko moom yàlla di aji attan mbir ma di ko dogal mu fay kenn ku nekk wa isa uyitum ndem de nuyoo nañ leen bi ta'iyatin nee na ci nuyoo ka an xiila lakum mel dañu leen wax salaamun aleykum buñ leen ko waxee buñ leen ne salaamu aleykum fayu nuyoo leen bi asana gën a rafet mi naa ci moom bi an taqoloo ngeen wax aleyka salaam wa rahmatullahi na ngeen ko wax na ngeen nuyoo yee nit waaw ndax assalaamu aleykum moo gën a rafet ci nuyoo yi ndax mooy nuyoo li nga xam mooy nuyoo bu lislaam li ko jiitu daawuñu ko wax waaye te nga xam ne nag waalam bi ana ibtidaa salaam tàmbali nuyoo sunnatul sunna la wa radduhu delloo ga fardun farata la fardu kifaaya la ndax bu kenn nuyoo rek baax na walakin na ibtidaa tàmbali gi afdalu mu gën min a raddi ci delloo ga li ma warada anna lil baadi ki tàmbali nuyoo tis ina asana am na juróom-ñeent fukki yiw wala raadi ki delloo asratun fukk la gis nga ko fay nuyoo farata la waaye fukk yiw lay am waaye ki tàmbali am na juróom-ñeent fukk téeméer lañ seq wa misluhu alwuduhu njàpp xabla al waxtu la jëkk waxtu nee na kooku mi ngi ware moom ci bu waxtu yu jotee waaye nag moo ëpp ngëneel ndax boo jàppee xaar waxtu gendiku bu nekk rek yoolu rakkaa nga ci am fa innahu mandubun jàpp lu jiitu waxtu yi foofu cofeel moo fi gën a farata lakin wa afdalu minal wudu'i ba'dahu moo gën jàpp ginnaaw ba kon daal ba'du alwaajib bi war we ibra al muhsin mandubun nit ki lem na dara waaye attanu ko mënu ko fay nga teggi loola kooku cofeel la wa moom loolu cofeel la waaye nag moo gën li nga xam ne tam mooy xaar ko ba mu fay la waaw moo tax waykat bi ne alfardu afdalu min tatawu abidin farata moo gën coobare wa ak jaam atta wala xat jaaha minhu bi aksar ba keroog ba nga indi sax lu ko ëpp masalan ñaari rakka fajar yi nuy julli boo fi julli loon yàlla ñaar téeméeri rakka bëggul ñaari rakka yi ko gënal ila tatahura lu dul laab xabla waxtin la jëkk waxtu kooko gën xaar ba waxtu wa wabtidaa ak tàmbali li salaam ndax ki jëkk nuyoo am na juróom-ñeent fukki yow yiw ki nga xam ni daa delloo nuyoo fukki yiw
kasaaka ibraawul muxsir su ko defee nag kon boo nee asalaamualeykum booy nuyoo na nga ca bàyyil ki nga xam ni moo lay fay asalaamualeykum ngay wax moom mu ne tegal la ci wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaye boo eggee ci barakaatuhu bàyyiloo ko dara loolu lañ bëgg ku koy def aw rudduha wala ngeen delloo ko kon cënam la nuyoo inna laa na ko kaa nekk na ala kulli shay'in mépp mbir moom mën a doon asiban daa ji réglé ko moom yàlla subhanahu wa taala waaw ala kulli shay'in asiban kon waa daarul arxam asa bayaanu linaas wa uddan wa moysat lilmuttaqin sadaqa allahu al asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim